allo waa fils. waay borom gaal gi da laa doon déglu gaayen léegi la may soog a woo nee na minuit la ñuy départ 0 heure. lan gaal gi minuit lay départ. fii doo leen fi génn de yéen lu leen jaral lii Malick te mon fils ne t'en va pas bëgguma nga dee si ndox bi. waa dëkk bi waa koñ bi waa Sénégal génn leen mon fils est parti en Espagne dans les gaals. Laju suluhu yow tamit andal ak dal waay. Xaali mon ami Malick sama taw bi su deewee si géej gi fu ma jëm. Xaali kon je vais mourir. Xaali mon ami wowal chef de quartier nga ne ko sama doom ji dem na. nee na mes waay. Laju suluhu andal ak dal waay. kilifa nga dee. yow lu tax teloo ma wax ni Malick dafa bëgg dem ci Barça dama ko fàtte xaali man daal grand place daa toog rek ñu ne ma sa doom ji day waaj a dem Espagne Barça ma ñëw fekk ko muy préparé maa ko teree dem jour boobu xaali ndekete daf ma doon yeetal il m'a poignardé dans le dos xaali. asalaamaaleykum. waa kii lu muy defar sama kër gi yow ay waay booy ngir yàlla bàyyil sama kër gi xanaa dañu la yónni pour nga rey sama doom ji ana sama doom ji fu mu dugg xam nga ko yow booy yow yëre bu verte bi ak mbaxana bi nga soloon semaine bi passé yow xanaa doo sangu. Chut père ana milk. kuy milk kii xanaa dafa xenc lu bon. waaye sa doom laa lay tegal Malick laa la wax. kon yow rastamaan yow Malick ngay wax milk yow. ma ne samay 300 000 laa la wax sama monin yaa ma koy fay. yaa ma fi bloqué keroog ba gaal gi mbartal ba ma fi. booy dërëmu Mali doo ko laal laa la wax. yow ma dimbali la su ma la bayoon nga dem keroog kon heure bi jën yi lekk nañ sa rasta yi bu yàgg kon dootal nekk fii naan yaa ngi laajte ay 300 000. père Suluxu bul ma tardeel am na gaal guy rocceeku tey 3 heures du matin. lijjanteel ma sama monin balaa may tàkk sa kaw. rastamaan 3 heures du matin nga wax de mbaa fesul. père des na benn place soo lijjantee 200 000 duma la fi bàyyi. way bind ma nga naan ma lan way dama fi bayi waay. yow xaali ku la bay waa xaali mi lu ko dal yow nga waroon joxe bon exemple di ànd ak xale yi naan Barça Laju suluhu dëkk bi dafa makki. père xaali bul déglu kii gaal gi am na 5 pas yuy dem ak yow muy 6. tëjal sa lamiñ mu naan am na 5 pas na am 5 tungune suñu yoon nekku si. xaali n'oublie pas que danga asma yow brise de mer bi bu lay laal ngay dee. tu es un cadavre ambulant xaali. yow moom rastaman man awma lu may wax ak yow. gis nga fan yi ni nga yóbbu sama fit bi yëngal sama cardialisation bi sama ak bu la dalee gore sax doo fa egg laa la wax. ay waay